fii ñëpp a dee fii kenn du dee bul nangu mu jee bu la dee njëkk a dee. Salaamaaleykum sama guys, salaamaaleykum it's your boy Xaar Flow aka The Bossy from Rio City. waa dikkaat kon niñ ko tàmbali dafay vidéo bu bees mais tey dil bi lan la mooy partie 2 sound bi nga xam ne moom lañ fi tàmbali woon muy Ngaaka Blindé ñëpp a dee. waaw son boo xam ne kon niñ ko waxee woon ñu ngi ko jëlee ci li nga xam ne moom mooy dernier album bi nga xam ne moom la génnee, album bi tudd Secret 7. album boo xam ne mu ngi def ay jéego que ça soit au niveau national ainsi au niveau international quoi, mu doon job bu nice. mais gars yi ñi nga xam ne ni abonné guñu woon ci chaîne bi nañ dem abonné sans oublier activer li nga xam ni moom mooy cloche bi pour ñu gën a mën a promouvoir job bi ak les prochaines vidéos à venir. mais kon nañ ko tàmbali defee avant ñuy ñëw di tasaare affaire di ko faram fàcce xool li ci ba jox leen nañ dem ñëwaat sama gars yi we go back. waaw Ngaaka noonu la dugg ci li nga xam ne moom mooy deuxième couplet bi. waaw moom kañ la suuf si di lemu, kañ la jaww ji di jaxasoo géej gi, kañ la ñuy yéemu, kañ la ñuy taxaw fu ñu mënul weddi, ba dang ñu jéggal, ba da nga taal bakkaar yi def ko xéewal. mu ne waa maam kañ la suuf si di lemu, kañ la jaww ji di jaxasoo géej gi, kañ la ñuy yéemu, kañ la ñuy taxaw fu ñu mënul weddi, ba dang ñu jéggal, ba da nga taal bakkaar yi def ko xéewal. waaw foofu boo xoolee ay série de questions successives la quoi, mais question bu nekk dina def allusion ci benn mbir quoi. peut-être bu taxawee ne waa maam kañ la suuf si di lemu, kañ la jaww ji di jaxasoo géej gi, tey jii suñu xel directement ci li nga xam ne moom mooy la fin du monde lay xalaat lay dem quoi. peut-être bés bu àdduna di tukki peut-être dinañ ne suuf si dañ koy lem, wala jaww ji muy asamaan si dañ ko jaxasee géej gi. peut-être question boobu noonu maam la ko laaj, muy maam yàlla. parce que moom rek moo ko xam quoi. peut-être daan nañ gis ay nit ñuy naan adduna bi dina tukki bés sàngam, mais loolu yëpp après ay feni neen lay doon quoi. peut-être yàlla moo xam kañ lay tukkeel adduna bi quoi. te yaakaar naa bés bu jotee du rate benn seconde pour def ko, du moins cerce sax du ko rate quoi. après mu ne kañ la ñuy yéemu, kañ la ñuy taxaw fu ñu mënul weddi. waaw yaakaar naa question boobu noonu il fait allusion li nga xam ne mooy bésu penc quoi. peut-être kañ la ñuy yéemu kéemtaan yi nga xam ne nii moo fay am, parce que buñ demee bay wàcc ay jant xam nga ñu naan muy baxal sa yuur gi, wala boo gisee sa yaay, wala boo gisee koo xam, wala boo gisee sa doom da nga koy daw. yaakaar naa loolu noonu rek buñ la ko expliqué doy na kéemtaan quoi. après mu ne kañ la ñuy taxaw fu ñu mën weddi. waaw bés penc yaakaar naa jaam bu nekk buñ koy àtte ci li nga xam ne moom mooy li mu jëf ci kaw àdduna la quoi. te loolu noonu muy say jëf tey ji amul dara loo xam ne da nga ko ciy weddi quoi. parce que bu boobaa même say cër sax dañuy taxaw seede li nga xam ne ni moom nga daan def quoi. wala doomu aadama boo nekkee ci kaw suuf fexeel jëf-jëf ju rafet, fexeel def lu rafet, xam ne di nga taxaw foo xam ne nii say jëf yëpp dina ne fàng te doo mën a weddi quoi. après mu ne mbaa da nga ñu jéggal, mbaa da nga taal bàkkaar def ko xéewal. waaw foofu dafa delluwaat lépp ci yàlla. tey ji yàlla rek moo mën a jéggal jaam bi, amul kenn koo xam ne ni mën na ci intervenir quoi. après mu ne mbaa da nga taal bàkkaar def ko xéewal. waaw suñuy bàkkaar tey ji ñun ñëpp nous sommes des imparfaits quoi. tey ji dañuy def bàkkaar, dañuy juum, delluwaat xam nga baalu borom bi, di ñaan yàlla tamit moom mu jéggal ñu quoi. te tey ji nii amul jaam boo xam ne nii mën na jaamu lu ko dugal biir àjjana. liñ yaakaar rek mooy li nga xam ne nii moom mooy yërmande yàlla quoi. ñuy ñaan yàlla xam nga bés buñ fi bàyyeekoo ba taxaw fi nga xam ne ni moom mooy bés penc incha allahu rabbi. tey ji yàlla àtte ñu ci yërmande xam nga baal ñu suñuy bàkkaar. waaw bàkkaar yi sax bu ko mënee def tamit mooy li muy wax rek mooy xéewal, mooy ay tiyaaba quoi. tey ji dugal ñu fi nga xam ne ni ñun ñëpp tey ji buñ sañoon moom mooy doon suñu bërëb bu mujj quoi, muy àjjanay firdawsi. yàlla mën na ko te yàlla nañu ko yàlla defal. doomu aadama yi bu ñu xamoon duñu nangu àdduna di ñu moom, ñun boo ñu joxoon la ñu joxoon dootuñ ci defaat la ñu defoon. ñun dañu defoon taxoon ku ne jël lu baax def ko noonam, bëgg a dund àjjana ci kaw suuf bañ ñu teggi yoonam. doomu aadama yi bu ñu xamoon duñu nangu àdduna duñu moom, ñun boo ñu joxoon la ñu joxoon dootuñ fi defaat la ñu defoon. ñun dañu defoon taxoon ku nekk jël lu baax def ko noonam, bëgg a dund àjjana ci kaw suuf bañ ñu teggi yoonam. waaw bu ne doomu aadama yi bu ñu xamoon duñu nangu àdduna duñu moom, amaana am na ñoo xam ne ba léegi gëm ñu ne dee am na quoi. mais tey ji buñ xoolee ne àllaaxira rek
mooy projection li nga xam ne ni moom mooy àdduna te tey ji àllaaxira xam nga c'est l'éternité quoi te tey ji àdduna bi day jeex quoi amaana boo xamee ne àdduna bi bés dina jeex rek tey ji nga xam ne carrément tamit lépp loo fi def ëllëg danga ko layoo tey ji boo xamee loolu noonu rek wala lépp loo fi jëf tey ji ëllëg moom lañ lay fay tey ji doon na nga àdduna di la moom quoi àdduna di la womat àdduna ci lu mu la xiir rek nga topp ko quoi parce que am na ñoo xam ne dañ topp àdduna ba mujjee gëlëm xam nga mujjee sànku quoi après mu ne ñun boo ñu joxoon la ñu joxoon dootuñ fi defaat la ñu defoon waaw évolution monde bi peut-être gis nañ ne tey jii nii monde bu njëkk ba tey jii y a des réalités yoo xam ne ni amatul quoi crise de valeur bi nga xam ne ni moom actuellement amul woon auparavant quoi te tey jii loolu noonu c'est dû au fait yoo xam ne peut-être ay nit ñoo ko def quoi peut-être à chaque fois muy ay nouvelles découvertes wala ay nouvelles technologies yoo xam ne ni peut-être moom moo yombal transparence bi ci vie bi nga xam ne ni moom mooy am entre les intercontinents wala xam nga sur la planète Terre quoi peut-être yooyu noonu yëpp di ay jëfu nit quoi amaana peut-être yàlla bu ñu joxoon benn privilège wala delloowaat tuuti jamono ci gannaaw tey jii nii am na erreur yoo xam ne ni amaana duñ ko def quoi ba tey jii nii bon yi nga xam ne ni moom la ñuy sentir wala ñaawteef yi nga xam ne ni moom la doomu aadama yi di dund dinañ jéem a xool na lañ koy moytoo quoi parce que boo gisee yenn ay après yow da ngay tiit quoi di nga dem sax bay ragal ne sa borom est-ce que duñu mbugal quoi parce que des fois daan nañ wax bu njëkk ba benn góor jigéen li daana tax ñu mbugal benn ab dëkk quoi te yaakaar naa yooyu noonu yëpp ay jëf yu bëri la léegi noonu quoi après mu ne ñun dañu defoon taxoon ku nekk jël lu baax def ko noonam waa tey ji ñàkk xam moo waral nit ñu bëri def yenn mais am na ñoo xam ne ni buñ xamee rek après dañuy delluwaat ci yàlla quoi tey ji peut-être lu baax am na ak lu bon quoi te tey jii nii boo xamul rek amaana doo ràññee lan moo baax ak lan moo bon quoi mais tey jii nit ku nekk boo nekkee xale tey jii yàlla du la bindal bàkkaar quoi mais am na foo xam ne boo fa toll ba commencé ràññee am na yoo xam ne après tayeef lay doon quoi mais tey jii nii il n'est jamais trop tard tey jii yàlla yërmandeem bul masa xàddi ci moom quoi bul def lu bon ba yaakaar ne dootul la baal quoi wala tey jii nga def bàkkaar ba ne tey jii su ma ko baalul ma ko baar ñun à chaque fois dañu war a am yaakaar ci li nga xam ni moom mooy ci yërmandeem quoi lu suñu tooñ mën a rëy tamit nañ gëm ne yàlla buñ ko jéggaloo mu jéggal ñu quoi après mu ne bëgg dund àjjana ci kaw suuf bañ ñu teggi yoonam bu ne bëgg dund àjjana ci kaw suuf bañ ñu teggi yoonam amaana tey jii mooy dund àjjana mooy dund lu neex quoi c'est à chaque fois la vie essaie de te montrer une facette boo xam ne ni peut-être elle est belle mooy loolu noonu rien que pour xiir la ci boppam bu ko defee yow doo ko mën a bàyyi quoi danga koy jàpp te tey ji boo ko jàppee rek mooy à chaque fois da ngay topp sa bakken tey ji moom lu ko neex rek la am quoi te bés boo toppee sa bakken boobu après moom moo lay sànk quoi parce que nit moom boo nekkee ci àdduna ñettay dañ lay soxla àdduna daf lay soxla xam nga yàlla daf lay soxla seytaane daf lay soxla quoi peut-être nag yàlla moo ñu sant ñuy liggéey xam nga rien que pour am loo xam ne moom la ñu suturoo wala suñu bien être fi nga xam ne ni moom mooy ci àdduna mais tey jii nii xam nga à chaque fois tamit tey jii nañ dellu ci moom quoi tey jii di ko jaamu te xam ne yàgg tamit ci moom la ñuy dellu quoi te tey jii nii si kaw suuf lépp loo fi am rek fii nga koy bàyyi quoi te li nga xamee ni moom mooy suñu pay ëllëg muy àjjana boobu noonu yaakaar naa doon na loo xam ne nii c'est incomparable sax parce que foofu amul feebar amul sonn te tey jii lépp loo xam ne dañ ko bëgg rek wala buñ ko mbébétee rek mu nekk suñu xel yàlla dinañu ko indil quoi. kante xërëm rey tuut deret ngir am dërëm lekkante ku nekk naan duma nangu ni kii moo ma gën iblis di tàccu rek ñuy fecc rek muy gën a bëgg yàlla na tekki rek xam ne yàgg waaw mu ne waatan yàqante xërëm rey tuut deret ngir am dërëm lekkante ku nekk naan duma nangu ne kii moo ma gën iblis di tàccu rek ñuy fecc rek muy gën a bëgg yàlla na tekki rek xam ne yàgg daal dañ ko fekk fa mu nekk waaw bu ne yàqante xërëm rey tuut deret peut-être loolu léegi moo bëri ci àdduna quoi nit ñi rien que pour am dërëm pour am xaalis quoi di nga yàq sa moroomu nit xam nga wala xërëm ya yooyu noonu quoi tey ji di nga gis koo xam ne dina sacrifier nit dina gis koo xam ne dina tuut deret nit rien que pour am xaalis te loolu noonu peut-être amul aboutissement quoi parce que alal ji boo deewee tamit du la jëriñ dara danga ko fiy bàyyi ñeneen ñoo ko use quoi après mu ne lekkante ku nekk naan duma nangu ne kii moo ma gën iblis di tàccu rek ñuy fecc rek peut-être
lekkante bi c'est-à-dire jëw quoi parce que yonente bi neewoon nit moom boo koy jëw mu ngi mel ni yaa ngi toog di lekk ci moom quoi peut-être ñun dañuy jëwante à chaque fois léegi xamatoo ñaari waay quoi amaa da ngay nekk ak ñu ngeen toog bu la wanee gannaaw rek si yow lay tourner débat bi quoi buy wax da nga naan kii est-ce que ñoom ñaar ay xarit lañ quoi après ku nekk xam nga bëggul sa moroom gën la quoi parce que tey jii ku nekk mu ngi jéem a def course ak sa moroom tey jii mu doon benn concurrence boo xam ne nii amaana concurrence bu ñaaw la quoi parce que tey jii doomu aadama yi ñun ñëpp benn lañ quoi tey jii kii am wàññiwul kële am xam nga kii ñàkk tamit wàññiwul kële am tey jii nii parce que yàlla moo bind wërsëg xam nga tollaalewul quoi peut-être nag ñooñu noonu jëf yooyu noonu nga xam ne ni moom la ñuy jëfante suñu biir di wan ne ñun bëgganteew ñu wala àdduna am na lum ñu jaral wala am na lum ñu jaral tey jii loolu noonu mooy bëggal li nga xam ne ni moom mooy seytaane quoi peut-être ñaar dafa am tey jii li nga xam ne ni moom mooy bëggal seytaane loolu noonu moom la ñu yàlla duñu pinee quoi te tey jii li nga xam ne moom mooy bëggal yàlla lim ñuy gërëmee tey jii loolu noonu mooy naxaral seytaane te tey jii seytaane muy iblis tey jii moom suñu noonu la quoi à chaque fois dañu waroon def loo xam ne daf koy naxaral quoi peut-être nag xam nga dina xëy nii bu yónnee ay ndawam tey jii bu ñëwee ñi naan ko ay kii tux na gis naa fexe naa ba mu naan fexe naa ba kii rey nit yooyu yëpp du ko bëggal mais tey jii nii seytaane li koy gën a bëggal mooy tey jii nii mu yónni ndawam ñëw ne ko fexe naa ba diw ak diw àndatuñu quoi te tey jii yaakaar na suñu relation yi benn dëgëratu ci quoi kon tey jii xam nga nañu gën a rafetal li nga xam ne moom mooy suñuy diggante di gën a sàmm kóllëre quoi parce que tey jii nii iblis suñu noon la suñu noon boo xam ne daf ñu ko déclaré depuis suñu maam Adama kon tey jii lépp loo xam ne nii bataille la rek war nañ ko gën a mëne quoi bu ko defee ñun ñu gañe ko après mu ne yàlla ne tekk rek xam ne yàgg dañ ko fekk fu mu nekk peut-être foofu mu ngi wax ci maandu de yàlla quoi parce que yàlla jëfi yëpp bu ko neexoon nit booy rayee nit xam nga peut-être moom mooy rey du dee wala xam nga nit booy xërëm nit peut-être du ko jàpp du genre yooyu noonu quoi mais tey jii yàlla daf ne tekk rek xam ne dañu bàyyi ku nekk di def li mu sentir rek ku nekk di def jëfam mais tey jii ëllëg danañ ko fekk fa nga xam ne nii fa mu nekk te tey jii nit ku nekk lépp loo xamee def nga ko rek danga ko layoo ak moom quoi te bu boobaa moom lépp loo fi defoon tamit dina la ko génn laat ba tey jii mu ngi koy wax ci début bi quoi dinañ taxaw foo xam ne nii kenn du mën a weddi quoi lépp loo defoon rek ëllëg danga koy approuvé te ci jëf yooyu noonu lañ lay àttee. ci nekk mala nit ak malaaka ñëpp a fay teer yi li suñu laaf-laaf mun a naaw yomal xiyaam ñëppay atteer yi. waaw mu ne jinneeg mala nit ak malaaka ñëpp fay teeri lu suñu laaf mën a naaw yow mal xiyaam ñëppay atterrir waaw bu ne jinneeg mala nit ak malaaka foofu mu ngi wax ci mbindeef yi nga xam ne ñoom yàlla sàkk peut-être ñeent la ci lim mais mbindeef yi nga xam ne ñoom yàlla sàkk tey ji du jeex du xaaj quoi tey ji nit mënu ko lim parce que mën naa ne ay milliards de mbindeef quoi mooy loolu après mbindeef yooyu noonu yëpp yàlla bindaleen ëllëg dinañ taxaw fi nga xam ne nii mooy bërëb bi nga xam ne fa la ñu war a àttee quoi ku nekk di layoo ak sa borom après mu ne lu suñu laaf mën a naaw yow mal xiyaam ñëppay atterrir tey jii nit ki daraja boo manti am xam nga nit ki loo manti doon wala xam nga pouvoir bu la yàlla mayoon rek amaana ñun ñëpp tey jii nii dinañ taxaw foofu nga xam ne nii mooy bërëbu attekaay bu quoi tey jii ñun ñëpp dinañ fekk le jugement dernier quoi te bu boobaa mu doon kéemtaan boo xam ne nii amaana yàlla rek la ñuy ñaan xam nga mu jéggal ñu li nga xam ne nii moom mooy sunuy baakaar tey jii leeralal ñu tamit li nga xam ne nii moom mooy li nekk suñu kanam waaw ba àllaaxira lépp loo xam ne nii peut-être def nañ ko rek mu doon lu ñaaw yàlla baal ñu ko lépp loo xam ne nii def nañ ko mu doon lu rafet yàlla nangul ñu ko quoi yàlla nangul ñu ko xam nga bu ko plisé ak li nga xam ne nii moom mooy yërmandeem yaakaar naa dinañ mën a am njort bu rafet ci àjjana mooy doon suñu kër gu mujj. njabootu Yusufa yaa ngi ci biir dañ leen a tuumaal yóbbu kaso yow yàlla kaasoo ba du yomal xiyaam dafa nar a jéggi dayoo. waaw mu ne njabootu Yusufa yaa ngi ci biir dañ leen a tuumaal yóbbu kaso yow yàlla kaasoo ba du yomal xiyaam dafa nar a jéggi dayoo. waaw foofu peut-être dafa indi histoire li nga xam ne ni moom mooy yonente yàlla Yusuf muy histoire boo xam ne yàlla nettali ko ci alxuraan muy ahsanal kasas peut-être Yusuf ñëpp xam nañ ne biñ koy dugal bi kaso deful woon loo xam ne taxoon na mu dugg fa quoi bu dee ci wàllu zaahir mooy loolu noonu mais xam nga lépp ci maalu te yàlla la quoi te yaakaar naa kaso ba mu fa génnee tey jii
permettre na ko mu doon buur foofu nga xam ne nii moom mooy Égypte quoi parce que buñ fàtte ne tey Égypte dañ ko fa defoon jaam xam nga yóbbu ko fa quoi te ñëpp gis nañ après fi mu mujjee te tey jii loolu noonu yëpp si maanute yàlla parce que yàlla des fois nee nañ buy defar day mel ni kuy yàq mais tey jii tamit buy gis tamit ñuy def yenn yi nit yi day noppi quoi après mu ne mbaadu yow mal xiyam dafa nar a jéggi dayoo peut-être yàlla buy gis yenn affaire yi tey jii intervenirul rek tey jii am na bés boo xam ne peut-être dina fa xaar ñëpp quoi te tey jii mooy yow mal xiyam te tey jii yow mal xiyam du mooy dafa nar a jéggi dayo sax mais yow mal xiyam day jéggi dayo quoi parce que tey jii nii bépp jëf boo xam ne nii yàlla seetaanoon na ko rek ëllëg dina ko fësal quoi wala dina ko wanaat jaam bi nga xam ne lii yow yaa ko def quoi peut-être nag xam nga dayo boobu noonu mu nar a jéggi rek xam nga peut-être li ñuy wax rek mooy à chaque fois tey jii nii yàlla nañu yàlla yërëm quoi. yàlla sàmmal jaam ñi yërëm jaam ñi yàlla jégalal jaam ñi suturaal jaam ñi dolli jaam ba ñu mucc ci jam-jam yi ñëpp a dee. waa mu ne yàlla sàmmal jaam yi yërëm jaam yi yàlla jégalal jaam yi suturaal jaam yi dolli jaam yi ba ñu mucc ci jam-jam yi waaye yaakaar naa ñaan la tëjee parce que nit moom yàlla moo ne dee leen ma ñaan ma leen di may ngeen may sant ma leen di dolli quoi te yaakaar naa ñaan na yàlla sàmm jaam yi yàlla yërëm jaam yi yàlla jégal jaam yi yàlla suturaal jaam yi yàlla dolli jaam yi ba ñu mucc ci jam-jam yi peut-être dolli mooy kàttan bi nga xam ne ni doomu aadama amul benn kàttan quoi amul benn pouvoir te ji yàlla rek moo ko mën a may te ji jam-jam yi mooy peut-être iblis bi ñu war a xeexal wala peut-être àdduna tey ji li muy bëgg à chaque fois di ñu won lu neex ñuy topp suñu bakkan peut-être jaam bi am na ndëgër laay boo xam ne bu ko yàlla defee ci moom yooyu noonu yëpp ku ko ci xitt tamit du ko topp quoi lenn rek lañ mën a wax mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiina amin ñu tëj ñaan gi. waaw vidéo tay bi loolu la woon mu doon deuxième partie li nga xam ne ni mooy sound ñëpp dee bi waaw sound bu bëri ay jàngat quoi moo tax ñu sende woon ko en deux parties quoi te yaakaar naa partie bi li ci gën a fees mooy tey ji li nga xam ne ni moom mooy suñu kumba tey ji xamuñu bés penc kañ la xamuñu kañ la àdduna di tukki mais tey jii yàlla bépp mbindeef boo xam ne ni sàkk na ko rek ëllëg di nga taxaw bépp jëf boo xam ne ni jëfoon nga ko rek di nga ko layoo ak suñu borom quoi te tey jii ñun mënuñu compter ci lu yërmande yàlla jéggal ñu quoi yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar nangul ñu suñuy jaamu yàlla tey jii mën ñu yóbbu foofu nga xam ne ni moom mooy bërëb bi ñuy rêvé dem muy àjjana quoi di ñaan yàlla yóbbu ñu ñun ñëpp ci àjjana ay firdawsi waaw ñi nga xam ne ni abonné guñu woon ci chaîne bi nañ dem abonné xam nga activer li nga xam ne ni moom mooy cloche bi parce que enseignement yi ñu ngi ñëw ñu ngi gën a promouvoir job bi quoi tey jii ni gars yi yéen a ci mën a jàpp xam nga ñu dooleel chaîne bi quoi parce que y a plein d'enseignements xam nga duñ ci mës a jóg tamit di conscientiser quoi essayer de donner le maximum de leçons possible quoi dans n'importe quel domaine de la vie nag peut-être religieux culture peut-être qu'importe quoi tey jii ñun pare nañ engagé wu nañ te dañ ci joxe suñu point de vue quoi. Edine Prodan moo nekkoon ci montage bi hip hop Jolof moo jël p rap Galsen moo raw what's up sama gaay fii ñëpp a dee fii kenn du dee